ñu daal di dikk nag ci yenn taabir yoo xam ne expression yoo xam ne dafa siiw dañ koy bari luñ koy jëfandikoo pour boo ko déggee nga mën ko comprendre bokk na ci expression yi siiw yooyu nag mooy have breakfast mooy jëfandikoo ndékki waaw exemple yatanaawul futur nga ne I have breakfast at 7 maanaam damay ndékki waxtu 7 heures exemple ci beneen expression bokk have lunch mooy yatanaawalul ghida exemple we have lunch together ak beneen expression muy have dinner mooy reer comme nga ne they have dinner later exemple have a rest mooy yartaax mooy noppalu mooy jël conseil wala noppalu daal exemple nga ne she has a rest after work dafay noppalu après bu liggéeyee ba noppi have a dream mooy nga am benn rêve am looy bëgg exemple I have a dream to travel damay bëgg wala boog dama bëgg tukki I have a dream to travel have an idea ma indahu fikra mooy nga am benn idée comme nga ne he has an idea mooy dafa am idée ba tey bokk na ci baat yooyu noonu kalimaat asasiya yi nga xam ne dañ koy jëfandikoo mooy buug téere xam nga téere kuy jàng ku ne en général moom day bokk ci baat yi nga ëpp li ngay jëfandikoo mooy kitaab pen mooy xalam friend mooy sadiq mooy xarit wóote mooy man mooy rajul school mooy madrasa teacher muallim house manzil food taam food ak food nag bokkul comme nga ne football mooy yi ñuy def ci tànk bu dee food nag mooy taam mooy lekk bi ñuy def bee teela bee dee dégg nga te bee danga ci yokk football woman